ne dafa la bëgg yéene santoo ko yàlla nga sant mu ngi mel ni bi aji yelwaan ji yelwaanee nga ne ko am yàlla jox la du yaa ko jox yow yaa wax ne yaa yàlla yaa ko wax de yaa ne ko am yàlla jox la te yow yaa ko jox dangaa wax loo xamut waaye loolu yaa ko wax de loolu alhamdulillah cant ñeel na yàlla la si yàlla mi nga xam ne xalaq bind na mu samawaati asamaan wala ak suuf wa jaala mu def du limaati lëndëm wa noor ak leer summa topp gaanaaw ga te si ñi nga xam ne kafaroo we dinañ yaadiloona ñooy sàkkal ndend bi rabbim seen borom huwa yàlla allazi mooy bur bi nga xam ne xalaqakum bind na mu leen min tinin ci banit suma qadaa mu jeexal ajalan dig waa ajalan ab dig mu saman buñ tuddee ndaw fa moom suma antum tëpp yéen tam toro na ngeen di sikk huwa moom allahu yàlla fi samawaati ci asamaan wa fil ardi suuf si it moo fi yàlla yàlla mu xam na sirrakum seen li nëbbu wa jaarakum ak seen li feeñ wa yàlla mu xam na yàlla maa taksibuuna li ngeen di fàggu yëpp yàlla xam na ko de wa ma taatim du dikkal leen min ayatin ci kawtéef min ayati rabbihim kawtéefi seen borom illa kaanoo lu mooy ñu nekk moom mu'ridin di way dëdd ñoom yéefar ya ana walis ko faqad kaddabu way dina bil haqq ci dëgg lama jaahum ba mu dikkalee leen fa sawfa yaatim xal sanaa dikkaleen am baawu ma soloy la nga xam ne kaano nekkoon nañ yastahzi'uuna di yejji bi ci loolu de awalam yaraw ndax dañoo xamut ndax dañoo seetut kam alak naa ñaata la ñu alak min qablihim ñi leen jiitu min qarnin ci maas makkannaahum ñoo xam ne saxaloon nañ leen ak kattan ci àddina fi la di ci suuf maa loo xam ne lam nu makkin mosuñu ko jàppandal ak di ko saxal lakum ñeeleen yéen ñii di weddi am na ñoo xam ne lañ leen joxoon ci àddina joxuñ leen ko te ñooñu bañ weddee ma alak leen faar sa naa ñu yéen nii sama alim ci ñoom midraaran muy dotti akoon wa jaal naa ñu def alanaari yalda ya tajri muy daw min taatim seen suuf fa alak naam ñu alak leen bi dunoo bi ngir seen bakkaar ya wa ansha naa ñu sos min baadim seen gannaaw xarnan ay maas mooy génération aaxarina ñeneen de bàyyi na loolu mu ñëw ci li ñuy lëntal ci yónneeku yonent bi mu ne walaw nazzalna suñu wàcce woon alayka ci kitaaban téere fi qirtaasin ci këyit dañoo ñëw ne yonent bi te boog ñaari mbir yi yàlla jox la ko ndax yow benn bi mooy te malaaka yi ñëw indi sag yónninte ne yow la ñuy yónni bu loolu amee day ñu gëm la ma hada ila basharun mithlukum yuridu an yatafaddala alaykum walaw shaa allahu la anzala malaikatan loolu moo di seen benn proposition bi bu loolu amul nag xamal ne duñ la gëm beneen bi moo di ne na alquran nekk ab téere jógee ca kaw asamaan ya nu koy séen rek muy xandal yi ba ne butt file ñu xam ne foofu la jóge loolu moom bu amut duñ la gëm buur nag ne ko walaw nazzalna donte wàcce woon nañ alayka ci yow kitaaban téere fi qirtaasin ci kayit fa lamasuu ñu laal ko bi ay dim ak seeni loxo booy la qaala wax la si ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ in hada de lii la sahrun lu mooy njabar la mu binin guddaay ji bir wa qaalu ñu ngi naan law laa unzila te wàccee wali ci mu malakun malaaka su waxee malaaka mi ne dëgg la buur ne ko walaw anzalna bu ñu wàcce woon malaaka la qudiya kon tey atteef alamru mbir ma jeexaleef ko summa laa yanduroona toppa def leen defun mu ñal leen de malaaka yàlla ne su ma ko wàccee woon keroog la addinay tukki ci yéen keroog lay jeex gis malaaka simple ku ko gis rek keroog ngay dem àllaaxira moo tax woote ko bari na waaye gis malaaka moom bu ñëwee rek boo sàgganee bu fekkee doo ku yónni këy doo bu yónnint muy indi révélation boo ko gisee keroog ngay dem de moo tax yàlla ni su fekkoon ne wàcce naa malaaka
la qudiya al amru summa laa yundaruun duñ leen muñalati de walaw jaalnaahu buñ defoon malaaka it la jaalnaahu ñu def ko rajulan muy waayi ndax malaaka mun leen koo gis su ngeen ko gisee da ngeen dal di faatu te bu ma naroon a yónni malaaka sax te nar ne su ñëwee ci yéen mu bañ leen a rey kon ak nit laa koy def bu ma ko defee nit nag la wala labas naa kon ñu lëntalaa liñ ci ñu maayal ba son kon li ñuy lëntal du daña gum dañaan ak nit a fi ñëw malaaka ñëwut loo tax loolu moo tax du ma ko def de wala xadu suusiya yónneef na malaaka ni mu mel dëgg-dëgg nit mënu koo gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam kenn gënu koo ñeme kenn gënu ko dëgër fit waaye ba mu gisee jibril ca na mel dëgg dafa lox lool yaram wi di rëg-rëg yi mu tiit naan xadijatu sàngma ba yàlla di ko woo naan ko yaa ayyuhal muzammilu li muy dëgër fit ba mu gisee jibril ca melokaanu dëgg-dëggam woo nga xam ne yàlla nee na ñaari yoon la ko mas a gis ci melokaanam woowu wala qad raahu nazlatan uxra inda sidratil muntaha bés bi mu ko gisee ca jabalu xiraa ba alquran di wàcc gisaatu ko ci noonu lu mooy ca rañaan ma ba ko yàlla yéegee ci kaw mu am juróom benni téeméeri laaf moom la jibril am moo tax buur bàyyi na loolu mu ñëw nag di defal yonent bi moo ne wala qad tuusiya yéegeefoon na bi rusulin ay yonent min qablika lu la jiitu faxaaqa wàcc na bi lazina ci ñi nga xam ne saxiroo ñoo doon reetaan minum ci ñoom maakaanoo lépp luñ nekkoon station di ko yéji bi ci loolu xul waxal ne siroo dox leen filaadi ci suuf su man duroo seet leen kayfa kaana naka lay nekkee aqibatul mukaddibiin mu jëg ñuy way fen ya de bàyyi ni loolu ma ngi saxal yàllaa gone dekki dëgg la xul waxal yooyu yonent bi liman maa fi samawaati yi ana kan moom li ci asamaan si wala ardeeg suuf xul tontul ne lillaahi ñeel na mu yàlla kon kataba yàlla moo bind ala nafsi waral boppam rahmata yërmande nee na la yajma'annakum dana boole leen ilaa yawmil qiyaamati jëm bés pénc laa rayba de sikki fii ci moom de la jëne ñi nga xam ne xasiroo perte nañ anfusahum seen bopp foofu ñoom laa yu'minuuna dañu gëm de wala wa ñeel na yàlla ci moomeel ma sakana li dal fi léegi ci guddi bu guddi gi ne tekk yàllaa ko tekkal wa daareeg bëccëg wa yàlla moom asami mooy aji dégg alaali mooy aji xam de xul waxal ne attaxidu ndax danaa jàpp xayra laay lu ma yàlla waliyan muy kuy méngoo samay mbir te moom mii faatari samawaati yi moo bindaa asamaan wala dégg suuf wa yàlla yutimu mooy lele wala yutamu dee su ko leyal xul waxal ne inni man umirtu digalees na ma ana koona may nekk awwala man njëlbe nag koo xam ne aslama jébal na boppam yàlla wala takuna na bul nekk min mushrikina ci way bokkaale yi xul waxal ne inni man axaafu ragal naa ina asaytu ndem mooy na rabbi sama borom azaba yawmin mbugalam bés azim bu daa ji màgg de man yusraf képp koo xam ne soppeef na anhu walis ko yow may sin keroog képp ko yàlla soppil mbugal ma ba mu sori ko keroog bés pénc koo ko yàlla faqad rahimahu yërëm na ko wa dalika yàlla yërëm la nag ba safara sori la loolu moom alfawzu moo di texe almubinu boo xam ne aji bir la mu de yàlla kàttanam mooy li nga xam ne moo mat yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla moo koy seedal ne moom mooy yàlla waaye moom it mooy yàllaa koy seedal ne moo ko yónni moo tax bur ne waaye ñem saska ndem laalale na la laaw yàlla bi duruñ ci lor wala téef wala ci ñàkk bul dem ci kenn fala kashifa amul jenn aji wuññi la woo ci loolu ilaa wala mooy moom lépp lu la jot buy ñàkk bu di téef buy feebar kenn mënu ko wuññi lu ma yàlla de waaye ñem saska ndem laal na la bi xayrin ci yiw wala alal ju bari wala wér wala kattan foofu yàlla moomu xadranaa jaatana ala kulli ci lépp la foofu yàlla alqaayiru maa ji not fawqa ibaadi ci kaw jaam ya foofu yàlla ala ki maa ji xarala alxabiir maa ji dañ kumpa xul waxal ne ayu cheyin an lan la akbar moo gën a màgg shahaadatun ci seedekat yi kana ci gën a màgg nga ne ko xanaa yàlla mu ne xul waxal allahu yàlla mu ne kon shahid moo seede bay ni sama diggante wa baynakum ak yéen wa waxiya mu ne wax yoof na ilay jëm ci man haazal quraan jëlee alquran léewoon dara ko ma waar leen bii ci moom woon balaxa ak képp ku jot na alquran ji wàccut rek ñu koy jàngal ku dee pour yàlla yërëm ko wàccut
ñu koy takk pour yàlla musal ñu wàccut ñu di ko sangoo pour am wërsëg wàccut itam ñu koy defee lenn ya gis ngeen tube ko waxal boppam yàllaa ko ne uhiya ilayya hada alquran li unzirakum bi man dañoo maa waayu alquran ji ndax ma waare leen ko loolu rek ko tax a jóg de wa man balaxa ak képp koo xam ne sama kaddu jot na ci moom ay innakum nag yéen la tashhaduna ndax da ngeen seedi ne annama allah innaka am na yàlla aliyatan yàlla uxra yeneen qul waxal ne la ashhadu man de du ma seede loolu qul waxal ne innama huwa naka yàlla ilaahun yàlla la waahidun jenn la way ni man bariw naa ci dañ laa na tushrikuuna ci la da ngeen sàkk ko ci ay bokkaale de léegi ñi nga xam ne aataynaahum jox nañ alkitaaba téere ba yaarifuunahu xam nañ ko kama yaarifuuna nak ñu xam ne abnaahum seen doom ya léegi ñi nga xam ne xasiru parte nañ anfusahum seen bopp foofu ñoom laa yu'minuun duñu gëm de wa man azlamu ana kan moo gën a mën a tooñ li man iftara ku duudal na kadiban ay nar alallaahi waral yàlla aw kaddaba wala mu weddi bi ayaati ci alquranam innahu luy mbir laa yuflihu du texe addaalimuuna ñëw way tooñe de wa yawma naxshuruhum jàngatal bis ba danañu fang leen jamian ñuy mbooloo su ma naqulu ñu wax lilladiina ñi nga xam ne ashraku bokkaale nañ ayna shurakaa'ukum ana seen bokkaale ya lazina yi nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tazamuuna di wax ne ñooy yàlla summa lam takun du nekk fitnatum seen fitna illa an qaalu lu mooy dañoo wax ne wallahi yàlla rabbina suñu borom maa kunaa nekkuñ mushrikiin di way bokkaale undur seetal kayfa kaddaboo naka ñuy narloo ala anfusihim seen bopp wa dalla ree naanum ci ñoom maa kaanu la ñu nekkoon yaftaroon di ko dural de wa minhum nekk na ci ñoom man yastamiu kuy déglu ilayka jëm ci yow Abu Sufyaan ibnu Harbin ak Walid ak Nadir Walid ibnu Mughirata Nadir ibnu Alxaaris Uqbata ibnu Abi Muhaytin Shaybata ibnu Rabiatu Abu Jahl ibnu Hisham ñi ñooy sangi Makka yi sangi Makka yu mag yi mooy juróom benn yooyu ñoom ñoo daje ca guddi yonent baa ngi julli di jàngal Qur'an ci kaaba gi ñu toog ne ko déglu leen ko ñu déglu ko muy jàngal Qur'an ba muy jàngee ba sottal ba sëlmal gaa yi dal te Nadir ci loxo ne ko sawaay nag yaa fi ëpp xibaar daanaka journaliste nga xibaar bu ne yaa koy indi ñu ngi ko daan kunyaaloo aba qatilata ñu ne yaa aba qatilata anta saahibu axbaar ku bëri xibaar nga léegi nag nag ñu wax ca dëgg-dëgg lii Muhammad di wax léegi lan la Nadir ne leen géej naa ci yàlla bay def néegam bi file xaw ma li muy wax moom rek ay maa ngi koy dégg rek muy yëngal aw làmmiñam wante li ma ko teg nag mooy asaturul awwalin gis nga xissa yi ma daan jëlee Iran ñoomin Rustum Galar di leen ko nettali ci pénc bi ngeen di ree loolu laa ko teg asaturul awwalin ci qurunul maadiya yi loolu laa ko teg de Abu Sufyaan ne ko dee wallahi man de gis naa ne dëgg lay wax Abu Sufyaan ne ko kii li muy wax dëgg la de Abu Jahl ne ko kalla waxut dëgg Abu Sufyaan ne baax na li muy wax de dëgg la ci la alquran wàcce nag indi lii mu indi daldi ne wa minhum nekk na ci ñoom man yastami'u kuy déglu ilayka jëm ci yow waaye wa ja'alnaa def nañ fi quluubihim seen xol yi akinatan ak muuraay an yafqahu bu ñu déggat ko wa fi aadaanihim seen nopp ya waqran def naa ci ak diis wa in yaraw bu ñu gisee kulla ayatin bépp kawtéef laa yu'minuuna du ñu gëm bihaa ci moom xataa izaa jaa'uuka ba ñu dikkal la yujaadiluunaka ñuy dagg seen ak yow yaquulu di wax lazina ñi nga xam ne kafaru weddi nañ in haazaa lii illaa asaatirul awwaliin lu muy fen imaam yi jëkkee rek seen nar ya la woom ñoom yéen xaw na ñu ngi tere anu ci déglu ko wayen aw na ñuy sori anu walis ko de way ni wali ko naa ne nañ de di alak ñu ila anfusum seen bopp wama way ni wali ko naa déet ñuy alak ila anfusum lu mooy seen bopp ñoo lor seen bopp ci weddi gi wama yashurun te yëguñu loolu de loolu gannaaw loolu nag bokk na ci seen i mawaqif ci yowmal qiyam li yàlla di wax mu ne walaw tara boo gisoon
yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye yow mi may dégg lay waxee isu qifoo ba taxawaleef yéefar yi ala naari ca koosum safara fa qaalo ñu nga naan yaa laytanaa yellante ñun dey nu raddu delloo ñu ci àddina wala nu kadib duñu weddeeti mukk bi ayat rabbina ci alquran suñ borom wa nakoon dañu nekk minal mu'minin ñuy gëm de bal lu fi nekk bada feeñ loom ñeen leen maa kaano la ñu nekkoon yëfoon dina bëgg min qablu ci jëkk wala ruddoo donte delloo foon na leen la aadoo ñu dellu limaa nuhoo ci la teref na ko anu ci moom way ñoom la kaadiboon way nar lañ wa qaalu ñu nga naan in hiya déet li muy wax ilaa xayaatuna la muy suñu dund ba duniyaa bu daa ji jege wa ma nahnu déet ñun bi mabuusiina ñu nekk dañuy dekkal de walaw tara boo gisoon is wuqifoo ba taxawalee fa weddiya ala rabbihim fa kanam seen borom qaala wax yàlla ne alaysa haza ndax déet dekki mii ak alaaxira mii ak safara sii ak mbugal mii bil haqq muy dëgg qaala ñu ne balaa kay wa rabbina gi ni suñ borom qaala mu ne fa dooqoo mos leen ala dabu mbugal ma bi maa kuntum ci la ngeen nekkoon takfuruna di weddi ko de xar xaasara perte na lu si ni nga xam ne kat ba weddi nañ bi liqaayi laay ca daje yàlla hatta ida jaatum ba dikkal leen saatu bés penc baax tatan ci mbetteel xaaloo ñu ngi naan yaa asratana woo nañu suñu perte ak suñu rëccu alaama faratna ci lu ñu sàggane woon fii ci àddina waxum ñoom yaamiloona ñu ngi yenu awsaarum seen bakkaar ya ala doonum seen gannaaw ya ala dëgg saa bon maa yesiru la ñu rëcc bakkaar wa mal xayaatu dunya de dundu àddina ila laibun fo rek la wala hun ak i caaxaan la wala daaru kër ga alaxiratu gu daay ji mujj te mooy alaxira xayrun moo gën li la jën ñeen ñi nga xam ne yettaquuna dañu ragal yàlla afala taqiloon xanaa amu leen xel de bàyyi na loolu qad naalamu innahu la yaxsunuka alladi yaquluun ibnu jarir tabari jële na ca suda mu jëlee ca axnas ibnu shurayq nee na axnas ibnu shurayq benn kàccoor la ab yéefar la woon dafa dox ci mbeddi màkk yi lëndëm yi rek te fekk abu jaal ci guddi gi kenn nekk fa lu mooy ñoom ñaar mu daal di nuy yóot baati bu bi abu jaal dal di ko poñe yéefar la muy yéefar mu ne ko abul xakam fii kenn nekku fi ku ñuy rus ak ku ñuy jombaloo kenn man rek yow wax ma nag lii Muhammad di wax dëgg la am fen la yëpp foog nga wax ma ko fii Abu Jahl geesu ndeyjoor gisul kenn mu geesu càmmooñ gisul kenn mu ne laysa haahunaa ahadun yasma'u kalaamana ghayri mu ne déedéet kenn nekku fi maa yow rek la moom kay wax rek wala doo fi jóg poñe rek mu dëgg Abu Jahl ne ko wallahi inna muhammadan la saadiqun wa ma kadaba qattu walakin ida dahaba bi banu qusay billiwaa wa dahabu bissiqaayati wa dahabu bilhijabati wa dahabu bi daari nadwata wa nubuwa fa maza yakun li saa'iri quraysh Abu Jahl ne ko wallahi Muhammad dëgg la wax musul fen bi mu ne yàllaa ko yónni rek laa xam ne dëgg la ndax du fen wante nag seetal mbir mi ñoom seen famille banu Qusay ibnu Kilaab drapeau Quraysh seen kër lay sampu ñooy meeru dëkk bi sam-sam ñoo yore caabi ji ñooy wëgg ñooy nandal gan ñi kaaba gi ñoo ko moom bésab julli ñoom ñoo koy wodd xoddi ko woddaat ko daaru nadwata mooy fi ñuy defee assemblée nationale ci seen kër la fa la ñuy dajee lu ci des ak yéen te mu ñëw ñu jël ko Quraysh lu muy dese lii moo tax ma lànk wax na dëggam la wax na dëggam lii Pël Fuuta wax dëggam la Pël Fuuta du wax fen nga daan sa dëgg la rek sa dëgg la mu ne xad naa la mu xam nañ ne innahu naka luy mbir lay wax su na ko dana tiit loola allazi wax ji nga xam ne yaquluuna dañ koy wax fa innahum ñoom laa yukadibuuna ko duñ la weddi walakin addalimina waaye way tooñ yi yajhaduuna ñooy weddi baati laay ci alquran yàlla wala qad kuddibat weddee foon na rusulun ay yonent min qablika lu la jiitu fa sabaroo ñu muñ ala ma kuddiboo
ca la def na leen ko wa uzo loref leen xata taam ba dikkal leen nasruna suñu ndimbal wala mubaddila dédaa ji soppi li kalimaati laayi ci baatu yàlla yi wala qad jaaka dikkal na la min nabayil mursalin ci solo yi yónni ña wa in kaana naka ne ndem nekk na kabara rëy na alayka ci yow iraaduhum seen ak dëddu fa in sutaata boo mënee an tabtaxiya ngay sàkku nafaqan am pax nafaq mooy lu ñuy tuddee tunnel mooy nafaq am pax la fil ardi ci suuf aw sulaman wala nga wut kerkeraan moo di escalier fi samaay ci asamaan fa taatewum nga dikkal leen bi ayatin ci kawtéef yow yonent bi alayka salaatu wasalaam ñii xam nañ ne yaa nekk ci dëgg léegi nag boo jéem a sonn ne da ngay indi kawtéef ndax ñu gëm la léegi defal soo mënee wu benn tunnel nga gas ko dugg ca indi kawtéef defal boo mënee am kerkeraan yéeg ci asamaan indi kawtéef ndax ñu gëm la defal man yàlla xam naa ne duñ la gëm ndax walaw sha allah bu sooban yàlla la jamaa mu boole leen alal hudaa ci njub mi fala takunanna bul nekk minal jaahiliin ci way réer de innama yastajibu naka dana wooyu la si ne ñi nga xam ne yasmahuuna ñooy dégg gis nga woo ñu wuyu la boromi nopp borom xel yi ubbeekuy dégg nga mën a woo ñu wuyu la waaye wal mawta way deeya yabasumullaahu dana dekka leen yàlla su ma yurjaun deefi delloo leen ilay jëm ci yàlla fekk ñoom gëmuñ dee wa qaalu ñu nga naan lawlaa nuzilat wàccu alaykum ayatun kawtéef min rabbi bàyyi ko borom qul waxal ne inna laa nak yàlla qaadirun aji attan la ala an yunazzila mu wàcce ayatan kawtéef walakin waaye aktarum gën a bëri seen laa ya'lamuuna xamuñu de ñu gën a bëri ci ñoom xamuñ de wa ma min dabbatin amut loolu mooy kamaalu ilmullahi wa qudratihi matu kàttanu yàlla wa ma min dabbatin amut jenn aji dox filaati ci suuf wala tairin amul lenn luy naaw yatiiru loo xam ne dina mu naaw bi janaahihi ak i waggam ak yaari waggam ilaa umamun lu mooy mbooloo lañu amsaalukum comme yéen nit ñi maa faratnaa bàyyiwuñu fil kitaabi ci téere bi min shay'in dara de su ma yuhsharoon ba ëllëg dem na fanga leen ilaa rabbim ngir seen borom wala dina li nga xam ne kaddaboo weddinañ bi ayaatinaa suñu alquran summun way tax lañ wa bukmun way lu lañ fi dulimaati ñu ngi ci lëndëm yi man yashaa Allah ku neex yàlla yudlu mu réeral ko wa man yashaa ku mu neex yudlu mu def ko ala siraatin ci yoon mustaqimin wu ne coow wa de bay na loolu mu ngi jëm ci ne yàlla jaam yépp ci moom la ñuy sukkandiku ñépp ci yàlla la ñuy làqatu bu fekkee ne jaaxle nañ ak di sa daayil lépp ci xeet yi nga xam ne ñëwee yoon moo tax mu ne yonent bi qul waxal ne araaytakum ndax dooma solo inaataakum ndem dikkal na leen adaabullaahi mbugalam yàlla awaatatkum wala dikkal leen saatu bis penc bu boobaa atadauuna ndax da ngeen woo xeyrallaahi ku mooy yàlla in kuntum nem nekk ngeen saadiqina di way dëggu de ballu fi nekk iyaahu yàlla tadauuna ngeen di woo fa yakshifu moom rek mooy uññi maa tadauuna ilayhi li ngeen di woote jëme ci insha bu ko neexee watan saw na bu fekkee ne na këtt ne jot na da ngeen di fàttee maa tushrikoon lépp lu ngeen doon sàkkal yàlla ci morom de wala qad arsalnaa yéen ni woon nañu ilaa umamin jëm ca xeet yi min qablika loolu jiitu fa axadnaahum jàpp na leen bil ba'saa'i ci aywa wa darraa'i ak lor yi la'allahum ndax ñoom yatadarra'uuna ñuy toroxlul yàlla de falawlaa iz jaa'ahum te ba dikkalee leen ba'sunaa suñu aywa tadarra'u ñu toroxlul yàlla walakin waaye mënuñ ko xasad wow na quluubuhum seen xol yi wa zayyana rafetal na lahum cheytaan maa kaanu lépp luñ nekkoon yaamaloon def ko de falammaa nassuu ba ñu fàttee maa dukkiroo la waareef ne leen ko bii ci moom fatanaa ñu ubbi alim ci ñoom abwaaba kulli shay'in buntam lépp lëf hatta iza farixu ba ñu bégee nag bimaa uutoo ca la joxeef ne leen ko axandaawum ñu jàppaleen baxtatan ci mbetteel jàppug yàlla mbugal lay doon fa iza hum ci mbetteel mublisuun ñu nekk di way alaku ñu nekk di way wedem way alku way wedem ba mënatuñoo wax de foqutee daggeef daabirul qawmi ñi nga gannaaw yi ñi nga xam ne lazina ñi nga xam ne dala moo tooñ nañu walhamdulilah cant ñeel na yàlla rabbul alamin borom bindee fii de suñ benn magu daara mu ne yàlla dafa saaga ndax ne ne xutiya daabirul qawmi mu ne daabir moo di jamu dubur mooy gannaaw ak nit kon mu ne yàlla dagg na seen i gannaaw dagg na seen i ndigg moo ne dafa saaga kon nag moom it mu ne léeg-léeg dafay daggu saaga dal ne alhamdulillah ñu ne ka waaye yow ndongoli lii nag mu ne yàlla kat bi mu saaga daf ne alhamdulillah kooku tee daabirul qawmi leen dala mu alhamdulillahi rabbil alamin donc daara yi yooyu li ñuy wax bàyyi na loolu mu ñëw ci tegtalu tawxid mu ne qul waxal ne araytum du ngeen ma solo
in axadallahu bu jàppe yàlla samakum seen dégg bi waxut nopp yi dégg bi la jàpp wa absaarakum ak seen gis bi waxul gët yi wa xatama mu linkaañ ala qulubikum seen xol yi man ilahun ana jan yàlla xeyrulaahi juma yàlla mi bind yaatiku moo leen di indil bi ci loolu undur seetal kayfa nusarifu naka la ñuy teqale ala yaati alquran su ma hum ñoom yasdifoona ñuy joxe gannaaw rek xul waxal ne araytakum du ngeen ma solo inaataakum bu fekkee dikkal na leen azabullahi mbugalam yàlla baxtatan ci mbetteel aw jaaratan wala ci biral hal yuhlaku ndax des na xalak ilal qawmu lu mooy ni ñal zalimuna ñu di way tooñ wa ma nursilu du ñu yónni al mursalin ñu yónni ñi ila mubashirin lu mooy ñu nekk di way béglee wa mundirin ak way xuppee fa man amana ku gëm na waa islaamu yéwénal ci àddina wa àllaaxira fala xawun déet ay ragal alayhim nekk ci ñoom wala hum déet ñoom yahzanun ñuy tiit wala déet ñi nga xam ne kaddabu weddinañ bi aayatina suñu alquran ak suñuy kawtéef yamussum dana laan leen al azaabu mbugal ma bi ma kaanu ci lañ nekkoon yafsuquuna di génn ko toppate qul waxal ne lan moo tax yàlla yónni yóninte yi ibnu jariru tabari wax na ci tafsiram al imaamu tabaraani solo na ci xadisam ñoom ñëpp ñu wax ne abdullahi ibnu mas'ud radiallahu anhu kenn ci kibaaru sahaaba yi mokkal na alquran ci la bokk xojor gone la nag taxawaayam ak nit ku toog ñoo tolloo ku doyoon waar la moom la yonent bi ne woon jàngal ma alquran ma déglu mu ne nu ma koy jàngee te ci yow lañ ko wàccee woon mu ne ko dama ko bëgg a déggee ci keneen Abdullah ibn Mas'ud nag mooy wax ne mbooloom Quraysh dañoo romb yonent bi mu ngi toog ak baadalo yeeg ñu ñàkk ñi ni ki Suhayb bu Ruumi Ammar ibnu Yaasir Xabaab ibnul Ars Xabaab da daan tëggantu rek ko am su wurus su yàqu mu tëggal la ko mag la nga jox ko ci tuuti Ammar amutoon métier Suhayb bu miskin la woon ñoom ñëpp yonent bi nag miskin yi lay toogal ak ñu ñàkk ñi mu woo leen ñu wër ko ak ñoom Abu Darin al-Ghifari nga xam ne moom ci jàkk ji lay dëkk ku ko may lekk mu lekk ku ko may lekk soxlawut mu nekk fa rek bu amul lu mu lekk mu woor ñoo yonent bi toog ak ñoom nag di waxtaan ak ñoom yéefar yi romb ko dal di taxaw dal di xaqataay ne xoolal ñu muy toogal lii nag la bëgg ñun ñu ñëw di ko gëm di ànd ak baadolo yi bu leen dàqoon de ba ñëpp jógee fii mu dese ay kàngama ki personnalité su boobaa daañ ko gëm waaye feeg baadolo yi ñoo fa nekk ñun duñ ko topp dee yàlla yonent bi yàlla ne ko xul waxal ne laa aqulu man mii ñu yónni waxuma ne lakum ñeel leen ne nii nekk na fi man xazainullahi ndam bi xéewali yàlla yi waxuma ne yor naa ko wala alamu waxuma ne xam naa alxayba lu faddu wala aqulu waxuma lakum ñeel leen inni man malakun malaaka laa waxuma ko in attabia naka jën may topp illa ma yuha lu may la waayuf na ko ilay jëme ci man xul waxal ne hal yastawi ndax dana yem al ama silmaxa wal basir ak aji gis gi afala tatafakkaroona xanaa du ngeen xalaat waddir waaral bii ci alquran qul hal yastawi al ama wal basir afala tatafakkaroon mu ne ndax du ngeen xalaat de wandir waaral bi ak téere bi la ci li nga xam ne yaxaafoona dañu ragal ëllëg an yuxcharu fa ngeef leen ila rabbim jëm seen borom de laysa lahum ñeelu leen mi doonihi lu dul yàlla walin kuy méngoo seen mbir wala shafiun du caageen ajiram mu de laallahum boo yéen yettaqu ñu ragal yàlla wante wala tatrud bul dàq la ci li nga xam ne yeddoona ñu ngi jaamu rabbum seen borom bil gadaati ci suba wala ci ngoon yuridoona ñuy namm wajhu anam ak yàlla ma alayka warul la min hisaabihim seen hisaab min cheyin ci dara wa ma min xisaabika xisaab la itam warul leen alim war leen min cheyin dara ku nekk yow la yàlla xisaab yow kenn wante yonent bi fa tatrudahum sabab sa da nga dàq leen fa takoona sabab sa da nga nekk min adaalimiin ci way tooñ yi de siba way yi ak taalibeem dañoo wax ne ñooñu ñooy spécialiste ci grammaire arabe dañoo wax ni arab bu laajtee wala mu joxe verbe impératif muy amr wala mu indi verbe boo xam ne ñaana ca nekk wala mu indi verbe boo xam ne fi'il joo xam ne nafyu ko jiitu muy dàq
ci forme négative wala mu indi fi'l joo xam ne ay mébét la nit ki day am yu muy yaakaar wala mu indi wax joo xam ne kii daf la koy gaaral waaye santul la ko carrément wala mu indi la wax joo xam ne dañ la ko sant te dëgëral ko mu ne lii bu ko arab waxee wax ja dana am tontu te dana am jawaab ja bu lënkoo ak faa ja sababiya la bu lënkoo ak waaw wala aw loola maiya la bu lënkoo ak fiil muy mudaari da koy nasab loola moo feeñ ci fatatrudahum ak fatakuuna loolu jawaab la moo tax mu ne istafiman amran wa nahyan wa duaa nafyan tamanniyan wa ardan fasmaa saaminuha taxdidu jaa mutbaan jawaabuha bilfaayi nasban waqaa loolu lañ alumaa nahu wax mooy ñaari fiil yooyu nga seen wa kadalika naka noonu fattanaa lañ fi naan baadum leen ci bi baadin li yaqulu ngir ñu wax ne haawulaay ndax ñii mën na laaw la xéwale alim ci ñoom min bay naa suñu diggante alaysa allahu ndax déet yàlla bi alama di xam bi shakirina ci ñi koy sant xam na leen de waaw bàyyi na loolu mu ñëw ci feeñu waayu yërmande yàlla muy ne wa iza jaaka ndem dikkal na la la dina ñi nga xam ne yow mi noonu dañu gëm bi ayat naa ci suñu kawtéwti mooy alquran waqul waa ne salaamun jàmm aleykum ni nekk ci yéen kataba bind na rabbukum seen borom ala nafsi waral boppam rahmata yërmande ne annahu luy mbir maanaam la ku jëw na minkum ci yéen soo an lu bon di jaalatin ci réere su ma taaba mu nangu tuub min baadi gannaaw ga waas laa mu yéwénal fa innahu naka yàlla gafuur na ji baal la ko rey ma ji yërëm la ko wa kadalika naka noonu nu fassilu la ñuy teqalee alaayati alquran wala tastabina ak di biir sabilul mujrimina yooru ñi nga xam ne ñooy criminels yi def ko ci bakkaar yi qul inni nuhitu an abuda lazina tad'una min dunillah abu hurayrata dafa nettali ne malikul jibaali muy buur bi yàlla jox Laxshabayni mooy am la yàlla wakiil doj yi malaaka mi dafa ñëw ne yaa Muhammad yàlla ne na dégg na sa nit ñi liñ lay wax moo tax mu yebal ma ñëw ci yow nga jox ma ndigal ci lu la neex rek ma def ko montagne bale ca Taïf ak bale ca Makk soo ma digalee léegi ma dëpp ko ci seen kaw seen àddina tukki ñoom rek mu jeex man nag maa yore Laxshabayni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bal arju an yuxrija allahu min aslaabihi man yuminu billah loolu bu ko def dama yaakaar yàlla génnee ci seen biir ku gëm yàlla moo tax mu ne qul waxal ne inni man nuhitu terees na ma ana abu damay jaamu lazina xeram yi nga xam ne te dawoona da ngeen jaamu leen min dooni laay duñu yàlla qul waxal ne laa tabi man duma topp awaakum seen bànneex yi bu ma ko defee xad dalaltu réer naa isan boobale wa ma ana déet man min al muhtadina ma bokk ci way jubi de qul waxal ne inni man ala bayinatin dañ maa yónni ma nekk ci lu leer min rabbi bàyyee ko ci seen bàyyee ko ci seen sama borom wa kadabtum yéen nag weddi ngeen bi ci liñ ma yónni bu fekkee nag da ngeen ñëw naan mu ngoog yow la yàlla yónni noo lànk weddi nañ la yaa ngi yore mbugal andi ko mu ne waaw man de maa ngi lu wóor yàlla ma yónni waaye maa ngi nekkul fi man nag maa tastajiluuna li ngeen di yàkkamti bi ci loolu yorewu ma ko de inil xukmu déet attee ilaa lillaahi li mooy mu ñeel yàlla yaqusu yàlla mooy nettali alxaq dëgg woowu yàlla xayrul fasilina mooy gën ci way teqalee ñëpp ñu jote de xul waxal ne law anna indi bu nekkoon fi man maa tastajiluuna mbugal mi ngeen di yàkkamti su nekkoon fi man kon xam nga ne fekkoon ma indi ko ndax bés bu nekk ngeen merloo ma wala bëgg maa merloo kon la qudiya bu nattee alamru mbir ma bay nii sama diggante ba bay na ko mag yéen wallaahu yàlla alam moo xam bi daalimina si ñi nga xam ne ñoo nekk di way tooñ de wa indahu nekk na fi yàlla mafatihul xayb bi yàlla rek moo ko xam ay mbir a ngi nii képp ko ko xam loo da nga ko indil ay problème waaye xamu ko yàlla rek moo ko xam
yooye mooy mafatihul xaybi laa ya'lamu xamu ko illaa lu mooy moom wa ya'lamu dina xam yàlla maa fil barri li nekk ci jéeri gi wal baxri ak li nekk ci géej gi wa maa tasqutu durat min waraqatin aw xob illaa ya'lamuha lu ma yàlla xam na ko wala habbatin amul aw pepp fi dulimatil ardi ci lëndëm ak suuf si wala ratbin amul lu wow wala yabisin amul lu tooy illaa fi kitaabin lu may nekk ni ci téere mu bi bu daay ji bir de woo yàlla allazi mooy ki nga xam ne yatawafaakum dana faat leen bi léegi ci guddi ngeen nelaw kenn du mën a jóg wa yàlla mu xam na it maa jaraxtum li ngeen di sàkku bi naari ci bëccëg su ma yabaasumu yabaasukum yàlla moo leen di dekkal fii ci bëccëg bi ngeen doxi soxla yi li yaqdiya ba mu faj am ajuloon dig musawan buñ tudd su ma marjookum seen dullawaay ilay jëm na ci yàlla su ma yunabbiukum yàlla moo leen di solo bi maa kuntum ci la ngeen nekk woon taamaloon def ko de woo yàlla alqaahiru mooy aji nag fawqa ibaadi ci kaw jaam ya wa yursil yàlla mooy yónni aleykum ci yéen xafazatan ay malaaka yoo xam ne dañ leen di wattu xata isa jaa bu dikkalee almawtu dee aadakum kenn ci yéen tawaffatu faat ko rusuluna su yonente ya wahum ñoom laa yufarritun duñu sàggande dem leen faat diw mu tardé ñoom duñ ko def de su ma roddoo delef leen ilallaay jëm ci yàlla mawlaahu mooy seen borom alxaq mooy dëgg ala dëgg loo ñel na yàlla alxukmu atte woo yàlla asrawul xaasibin moo gën a gaaw xisaab ci képp kuy xisaab de kul waxal ne loolu mooy feeñal kàttanu yàlla yërmandeem man yunajjikum kan moo leen di musal fi min dulimaatil barri la nam ak jéeri gi wal baxri ak géej gi tad'uunahu yéen a ngi woo yàlla te dara woon ngir toroxlu wa xufyatan ak nëbbu di ko wax ndànk kenn yëgut li nga koy ñaan ndekk lu nekk yaa ngi koy wax naan lay na an jaana bu ñu yàlla musalee minaasi yi ci mbir mi le wala ci gaal gi la nakoo nan na danañu nekk mina shakirina ca way sant yàlla yi xul waxal ne allahu yàlla yunajjikum moo leen di musal minaa ci loolu wa min kulli karbin ak bépp jàqare waaye su ngeen fa jógee nag su ma antum yéen tushrikuuna ngeen sàkkal ko bokkaale sàkk keneen ku ngeen di gërëm ak di ko sant naan diw rek de yàlla ak diw mu musal yéen a koy def de su ma antum tushrikuun ngeen sàkk ku ngeen ciy boole te yàlla rek la de xul waxal ne huwa yàlla alqaadiru mooy aji attan ala an yabasa mu yónni aleykum ci yéen adaban mbugal min fawqikum mu bàyyee ko ci seen kaw aw min taati arjulikum wala mu bàyyee ko ci seen suufi tànk aw yalbisukum wala mu jaxase leen chian ngeen di ay xaaji ay kuré di xeex wayu diq mu mosal baadukum leen ci yéen baasa baadin ay ñenn ña undur seetal kayfa nusarrifu naka ñuy soppee alaayati alquran di ko biral laa loom ndax ñoom yëpp xawoon nañu dégg ko de wa kadaba weddina bii ci alquran xaw mu ko saw ñëw yonent bi woote alquran alxaqu mooy dëgg xul waxal ne astu aleykum déet man ci seen kaw ma nekk bi wakiilin koo xam ne gardien laa toog fi nekk wakiil ku ñuy sukkandikoo mu leen di wattu man déedéet man du mu wakiil dañ maa yónni rek su ma waxee ku gëm baax na ku weddi yaa xam li kulli nabi ñeen na bépp yonent mustaqarun saxu waaye wa sawfa taalamuun xaal si na ñoo xam de wa idaa raayta boo gisee la si ñi nga xam ne yaxuduuna ñu ngi puus fi ayatina ci ay alquran di ko weddi boo gisee ñu ngi puus ci alquran di ko weddi faarit anhum dëddul ñooña bul toog a teg ñoom xataa yaxudu lu may ba te ñu puusee fi hadisin ci waxtaan gayrihi woo xam ne bokkul ak wooma de way maa yunsiyannaka ndem fàtteloon la cheytaan fala taqood ba nga toog ak ñoom nga boo ko fàttalee fala taqood bul toogati baada zikra gannaaw fàttali ma al qawmi ànd ak nit ñi adaalima ni ñu di way tooñ de wa ma ala alladin waru ñi nga xam ne yettaquuna dañoo ragal yàlla min hisaab min seen hisaab min cheyin dara hisaab ñooñu duwut ne yaa koy gaddu walakin waaye dikra waar rek moo la war laa lum ndax ñoom yettaquuna ñu ragal yàlla de wa dari bayil la si ñi nga xam ne ittaxadu jàpp nañ diinahum seen diine laiban muy fo wala wan ak i caaxaan koo xam ne diine moom po rek la ak caaxaan jooju diine mooy lan wa xaratum war na leen alaya dunya àddina wa dakkir na nga waar bii caag alquran ne nañu wattandiku antub sala ba alageef ba tëjeef nafsun bakkan bi maa kasaban ngi lim faggu laysa laa de di ñeel ko min doon yàlla min waliyum kuy méngoo mbiram wala shafiun doo am jenn ajiram mu de wa in taadil ndem sàkku nga am maandoloo kulla adil njëpp maando nan kii ku baax la kii de ku baax la sa wax jooju yàlla ne laa yuxas minha kenn du ci jàpp dara ulaayika ñooñu leseni ñi nga xam ne obsiloo ñoom alageef na leen bi maa kasabu ñoom wedem loo nañ leen ba duñ mën a waxati ñaal ko bi maa kasaboo ngi li ñu faggu lawum ñeel leen sharabu naan min amimin ci ndox mu tàng wa adabu naag mbugal alimu mu daay ji métti bi maa kaanoo ci li nekkoon yëg furoona di weddi ko de loolu la de xul waxal ni
ana doxu ndax dañuy jaamu min dooni laa lu dul yàlla maa loo xam ne laa yanfa'unaa duñu jëriñ wala yadurrunaa duñu lor wa nuraddu dee si delloo ñu la àq bi naa suñ gannaaw baadi sa dina laaw gannaaw bu ñu yàlla jubalee këll gi suñ ko defee ñoo ngi mel ni ki nga xam ne istaawaru nar mel na ko seytaan fi laa di ci suuf xayraana mu daal di gëlëm loo ñu ne ko asaabun ay àndaale yad'uunoo ñu ngi koy woo ilal hudaa jëm ci ñu moom mu bañ naan iitinaa dikkee ñu xul waxal ne inna hudallaahi naka njubam yàlla huwa moom al hudaa muy njub wa umirnaa digaleef nañu du muslima ñuy jébbal li rabbil aalamiin ci borom bindee fi wa an aqimu ngeen taxawal salaatu julli wa taqaw te ngeen ragal yàlla woowa yàlla allazi mooy bur bi nga xam ne tuhsharuuna def na fangaleen ilay jëm ci moom woowa yàlla allazi mooy bur bi nga xam ne xalaqa bi ñu ne mu samawaati asamaan wala dëgg su bil haqq ci dëgg wa yawma yaquul bés mu wax naan ku nekkal fa yakun mu nekk xawloo waxam alaqu mooy dëgg wala wa ñeel na ko almulku nguur yow ma yunfaxu bés ba dee fi wal fi sóori ca bufta ba mooy béjjén bu mag mooy bufta ci waxi wolof alimul xaybi yàlla moom moo xam lu faddu wa shahadati lu teew huwa yàlla alakim mu aji xawla alxabiru yàlla mooy aji dañ kumpa de